ilmul yaqin ak xaqul yaqin ak aynul yaqin ñett yooyu la ilmul yaqin mooy ni nga xamee ne suukar dafa saf dafa neex ni nga xamee ne safara dafa tàng ñu wax la meloy suukar meloy safara ak meloy lépp lu mu doon wax la melow géej gi ni mu mel te waaye mosuloo ci gis lenn nga xam kooku mooy ilmul yaqin xam nga ko ba wóolu nga ko ndax ki la ko wax moom wóolu nga ko xam nga ne xam na ko xam nga gën a mat te li mu wax dara du ci dañ kooku mu yaa ngi toll ci ilmul yaqin nga dem ba nag àgg ci xaqul yaqin mooy nga dem ba tiim safara wi fekk ci sa loxo mu lakk la nga xool ni mu leeree ak ni muy leeral béréb bi nga def ci dara mu tàkkal ko naka noonu itam nga dem ci géej gi tànq ci ndox mi mos ko xam li mu saf nga dugg ci ba génn noonu nga ko xamee nga xam ne yaa gën a xam ki xamoon melo yi te dañ ko koo wax rek te àggu ci nga xam ne kooku moo toll ci ilmul yaqin yaa ngi ci kon yow aynul yaqin xaqul yaqin di ki nga xam ne dañ koo taxañ sànni ko ci sébb bi safara wi féete ko kaw féete ko suuf féete ko ndeyjoor féete ko gannaaw féete ko ndeyjoor ak càmmooñ gisatul dara lu dul safara mel ne bi ñu ko sànnee ci géej gi gisatul lu dul ndox ndox ko féete ci wet gu nekk xamatul lu dul ndox luñ ko laaj buñ ko ne na nga tudd mu ne ndox buñ ko ne ci loo nekk mu ne ndox yaay kan mu ne maay ndox lépp nga xam ne xelam dem na ndox rek a fi nekk ki nga xam ne àgg na foofu ci yàlla mooy ki nekk ci fanaawu nag boo ca nekkee nga xam ne xamatoo dara boo ca yàggee ba tàmm ko ba miin ko ba nga xam ne mel na ne kër gi nga dëkk nga xam ne dootu la tee waxtaan dootu la tee lekk dootu la naan dootu la tax tee gëmmentu dootu la yàqal dara nga xam ne tam ndax tam gi nga ko tàmm yaa toll ci tamkiin nga xam ne boo nekkee ci tamkiin léegi weesu nga xëybatu ak lums dootoo ko defati nga xam ne wees nga xaal ndax nekkatoo ci tëlwiin yaa ngi ci tamkiin tëlwiin ak tamkiin tëlwiin mooy nga xam ne xaal yi dañ lay jottaliku di la jox seeni melo nga xam ne léeg-léeg da ngay amee melo woo xam ne daanaka melo yàlla la loo ne amal mu am loo ne defal nii mu def koo jaxañ pour mu alku koo bëgg aajam faju mu aju waaye léeg-léeg boo nga génn ca dikkat yi melo woo xam ne lu dul sa xam-xam doo ko defee ak saragal yàlla gi waaye yeneen yi ci lépp xaal boobu dafay taxalikoog yow ba nga xam ne dootoo xamante dara ci mbirum suñu borom nga dem beneen bis mu walbatiku beneen xaal dikkal la ba ci ni xaal maqamatul yaqin ak yeneen xaal yépp noonu lay demee boo demee nag ba weesu xaal dootu la dikkal ni nga mel noonu ngay mel nga xam ne yaa ngi tàmm nekk bi ngay nekk ci pays ba ba mu xam ne yaa ngi mel ni ngay nekk ci sa kër comme ni ma waxoon loolu mooy tamkin ci gàttal noonu laa la ci mën a wax ndax gannaaw sëñ Touba mu jaddit dina ñëw loolu itam laaj nga ma loo xam ne yàlla rek ko xam ndax ëllëg moom ëllëgi yàlla xam la muy defi ëllëg lenn nag rek mën nañ ko waat sëñ Touba gannaaw ne ila yaqadallahu ma lam yakun wala yakun abadan li mumkin li ko yàlla defal moom wax na ne mosu leen am ngi def mosu koo am te meneen dootu ko am loolu moom moonu leer waaye nag la yàlla def ëllëg ndax dana sàkk xutbul xawsu ndax dana sàkk ndax fard ci boppam li xutbul xawsi di kawe fardoo ko ëpp doole ndax wilaaya fi ci xutbul xawsi toll mooy fi xol toll ci jëmm xam nga ne xol bopp ko féete kaw ndax xutbul xawsi ci boppam li muy amee sañ-sañ baat bi la amee ak sañ-sañ bi waaye fard mooy ki nga xam ne suñu borom daf koo def ngir boppam rek nga xam ne yahimu fii jalaalillaahi nga xam ne day fii ci màggug yàlla gi xamul dara lu dul yàlla xamul malaaka xamul yonent xamul waliyu xamul xutbul xawsi xamul dara lu dul yàlla nga xam ne day naan ci leer yàlla di mar ci leer yàlla di lekk ci leer yàlla di ci gindiku lépp lu muy def ci leer yàlla la koy def al afraadu min al bashari moog al aaluuna min al malaikati ñooyam xamuñu xutbul xawsi xamuñu dara al aaluuna min al malaikati mooy malaayika yi gën a kawe nga xam ne suñu borom digalu leen woon ñu sujjóot ci aadama moo tax ñu ne iblis takbarta am kunta min al aalina da nga rëylu wala da ngaa defe ne ci aaluuna yi nga bokk aaluuna yooyu nag bashar yi nga xam ne ñoom la ñu xeetool ci mbindeef yi dañuy nit ñoo xam ne dañoo ñëw gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam dootu ñu mën a nekk yonent waaye dañuy amee maqaamam yonent loolu nag bu fekkee ne mën na ko yàlla waxtu ko soobee la koy def waxtu soobee badal daa ulama yi rek d'accord nañ ci moom ahlul haqiqa ne ab daal yi juróom-ñaar la ñu doon te du manqué mukk seenu lim nañu ci xeeti wàll yi ñoo xam ne duñu manqué waxtu bu nekk dañuy am waxtu wu xutbul xaw du fi jógee kenn ci ab daal yi dañuy fab mu remplacé ko ab daal yi ñu fab ci awtaad yi ñu fab ci ab daal yi remplacé awtaad yi ñu bokk ci nuqabaawu fab remplacé ko ba ñuy àgg nga xam ne lim bi du manqué mukk ni ma waxoon tànk ne nit ñi daañu dem ba ci seenu bon ak seenu sàggan ak seenu jublu adduna dootu ñëw yoo xam leen lim bi du manqué waaye daañu leen umpale ba duñu leen xam yooyu mooy yi nga xam ne ulama yi d'accord nañ ci ba wax nañ ko ak ahlul haqiqa moom lu am la loo xam ne ku nekk mën ngaa dogu ci ne du képp ku gëm haqiqa wala nga gëm ñooñu haqiqa da nga saxal ne lii moom lu am la du mën a ñàkk amaa nag mujaddid dana ñëwati wala du ñëwati ulama yi saxaluñ ci dara nee ñu rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci hadith bi waxoon na ne ci bépp téeméeru at bu tàmbali suñu borom dana yebal kuy beesal mbiri diine ji xamuñu nag fu muy jóge xamuñu kan lay doon xamuñu nan lay beesale loolu rek moom lañ ci mën a wax ci gàttal ci julli ci bàmmeel xam ngeen ne maqaam bu kawee kawe la waaye xam ngeen ne ruux ci boppam lu am doole la nit ki bu fi jógee xam ngeen ne ruux wax naa lu bara ñetti yoon ci conférence ne ruux rapport am ak yaram am nañ juróomi rapport xam ngeen ne ruux mooy dundal yaram du nag lu nécessaire lu mun la ñàkk la ruux
na jege yaram mën na koo sori mën na koo jege mën na koo féete ci mën na demee nii mën na demee nii misaal nañu lu bari ci loo xam ngeen ne ru al xayawaan yi taxul may wax ru maanaam al aadami yu moom laay wax maanaam waxuma suufal vital bu nga xam ne dañu wax ne dégg nga coole la joo xam ne mooy dundal waaye esprit li ñuy wax maanaam ruuxul aadami xali ñu ne ruux am na juróomi rapport digganteem ak nit ki ndax nit ki bu nekkee ci biiru ndeyam xam ngeen ne du dund lii nit ñuy dund bu nekk ci mbir yi nit ñi nekk beneen façon dundin woo xam ne yàlla borom ci boppam moo ko xam ndax ci loolu mu ngi aju ci rapport ba nga xam ne moom la ruu maanaam diggaale gi ruu gi diggaale ak yaram wi waaye bu juddoo ñëw ci àdduna mu mel ne nit ñi mu ngi dundu àdduna gi boo waxee mu dégg ko boo loo ko won mu gis ko bu xiifee lekk bu maree naan bu amee soxla jóg dem féet lajjiwul melo woowu nga xam ne day feebar di wér ak yooyu yëpp nga xam ne beneen rapport diggante ruu ak yaram la bu ci jógee ba dee dem bar sax beneen rapport nga xam ne ci misaal su ruu ga nekkoon comme ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne ruu yi way tax yi ñi ngi ci joqi ay picc yu wert yuy far ca àjjana bu nekkee foofa itam mu ci nit ki nekk ci bàmmeel bi ñu suul ko mu mel ne seen diggante am na ittisaal jokk boo xam ne dafa mel ne ci misaal su fiil jàppoon ca ruuga fa mu nekk jàpp ci bàmmeel bi ba nga xam ne lu muy yëg muy mbugal muy xéewal lu mu yëg ci biir bàmmeel bi la koy yëgee donte bàmmeel bi nit ki ràpp na ba dóoma fi nekk wala suufa kese wala yaxi kese itam du tee mi ngi yëg la nga xam ne ma ngi ko ruugaa ngi koy yëg waaye mi ngi koy yëgee fi nga xam ne fi la bàmmeel bi nekk ba keroog saa taxaw rapport boobu changé ruu amati beneen diggaale ak yaram dundaat melati na meloon ba raw na meloon bi dund ci àdduna nga xam ne alxayaatu gannaaw alxayaatul barzaxi alxayaatul uxrawiya bu ñëwee moo gën a yéeme gën a mat gën a dëgër gën a sotti alxayaat dunya bi mu doon dund ci àdduna bu keroogee nag ci yooyu loolu la ñuy àttee jaam yi ci rapport boobu lay duggee àjjana ci lay duggee safara ci lay mën a dékkoo xéewal gu màgg googu ci lay mën a dékkoo itam mugal mu tiis moomu ci loolu roo gi wax nañ ne barsax ni mu bindoo dafa mel ne peñu suukar ni nga gën a jëmee kaw cat li gën a sew ni mu gën a jëmee suuf mu yaatu gépp roo gu wat gu rot maanaam ku dee am na fu muy tag am na place am ca barsax la muy jëfee ca barsax ba ràññeente maanaam nekk gam nekk ca barsax maanaam contradiction weddantewul lépp ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaale ci zahir ci maanaam ci ne muy nekk ci rokku picc moomu nga xam ne dafa wert di far ci diri àjjana yi léegi ruu googu bu fekkee ne ci kàttanam ak ci xam yàllaam xam gi mu xam yàlla nga xam ne bëgg gi mu bëgg yàlla mënu la muñ mukk toog diir bu toll ne ba saa di taxaw te jaamul yàlla nga xam ne jaamu yàlla ga muy jaamu dara yëbalu ko ci du caa gi ne yoon buñ ko teg nga xam ne bu deful li am bakkaar wala yoon muy topp wala di màggal yàlla wala dara tabi ala ci moom nga xam ne ñàkk koo tëlli ni nga xam ne boo xiifee bu yàggee rek day mujj nga fexe ba lekk ak noo mën a lekkee wala nga dee nga xam ne ruu boobu ci cofeel gi mu am ci yàlla mooy jëf joo xam ne mooy jaamu lañ ko tudde kooka dafay àgg ci dayo boo xam ne dootu mën a toog mukk ne mu ngi fii ci barsax des fi yàlla nekkatul di ko jaamu ndax daañu wax am na sax wali bu ne bu demoon àjjana di fa jaamu suñu borom bu nekkul loo xam ne lii lu mu tey la day melo woo xam ne suñu borom daf ko mel kattan la gu mu am ak maanaam kenn mënul wax ne diggante yàlla ak mu def am na parenté waaye diggante nag al malaul ala ak xadra ba dafa am parenté boo xam ne du ko fàtte mukk te day des ci moom nu mu gën a matee mu gën koo yëg loolu moo tax muy jàpp loolu waaw seeku tarbiya seeku tarqiya mën nañu boole sax ñett yëpp ni ma waxoon waaw mu jaddid dana boole ñett yëpp gis ngeen ne sëñ Tuubaa bind na lu bari ci xam la sharia gis ngeen ne itam amoon na yeneen façon enseignement yu bari bi mu ñëwee bi mu ñibbisee njaareem ba am jotu toog nga xam ne suñu boroom def na roo yi texe yëpp sopp goo xam ne buñ ko gisee dootuñu ànd ak seen sago du mën a muñ ñu bari ba nga xam ne dafa mujj obligé wut ay kiiraay ay barrière ay sàkket xam ne volontaire lay ubbi moom lay recevoir nit ñi nga xam ne dañuy ràng ñaar ñooy passé bu nuyoog ñaar ñooñu jàll ñeneen ñaar ñëw nit ñi raj loo xër ci moom di daan ci koom di ko gaañ te duñ ko tey ngir xër ba mu toxal jàkk ji indi ko fi jege dëkkuwaayam dem ba wut yoon woo xam ne day jaar ci kiiraay yi duñ ko gis ba muy dugg ca jàkka ja bu duggee su muy kàbbaree taxaw nga xam ne kii grillage bu wees bi rek mooy tax ñu di ko gis jóge ca nit ñi mayuñu ko jàmm teyuñu ko ba
waxtu woo xam ne dafa bëgg di doxantu ñu wutal ko ci li wër kër gi yoon woo xam ne ci lay jaar barrière boobu jox digganteem ak nit ñi waaye du tee fu mu toll rek mbooloo mi nga am fi toll di ko xool di ko tokkamtiku waaye bépp waxtu woo xamee ne muy ci volontaire yi mu daawoon ubbi dem na ba nga xam ne dafa war a jàngale mu daal di ñu daal di soril nit ñi ñu dellu gannaaw mu daal di tàmbali tomb ak yooyu mu doon tomb ak rëdd yi ay xikam yoo xam ne sell maanaam daxu li nga xam ne mooy ñëw ci alquran ak hadis yu ndigal léegi moom lay dugal ci forme boo xam ne ni mu koy waxee day yomba takk te nit ki daf koy mën a jëriñoo day des ci xelam mu di leen ci waar di leen yee léeg-léeg mu dog ko dem bind xasida dellu si ñi nga xam ne loolu ko suñu Mat Lamin Jóob Dagana waxee wala mu dem ci geneen wet goo xam ne ñeneen i mbindeef moo xam ay jigéen lañu wala ñeneen ñoo xam ne ñoom it aajo woo nañu loolu te digganteem ak boromam suñu borom chargé na ko loolu mu war a dem ñoom it jaaral leen ci yoon yee leen digal leen tere leen ñaanal leen dellu si xam ne waxtu woo xamee ne itam mu ngi toll ci di doxantu barrière bi dox digganteem ak nit ñi ñu topp ci moom léeg-léeg mu wëlbatiku digal leen tere leen wala mu jàngal leen wala mu ñaanal leen fu mu toll di tere alquran di tere waxtaan yi nga xam ne maanaam woy yi nga xam ne moom la tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaw kon mu ne ci misaal tarbiya taalim bind na li mu bind bàyyi fi ak li mu tàmbale woon bi mu tolloo ci di jàngale tarqiya moom fu mu toll moom la mas di def gis nga tarqiya bi misaali taalim yooyu ma wax jàngalin yooyu mu def ci tomb yi ak rëdd yi nga xam ne ay xikam la ci génne yoo xam ne day dajale njëriñi sharia ci jóge ci alquran ak hadis moom la daan tarqiya waaye kenn ku nekk tarqiya façon tarqiya ba mu lay def ni ma waxee ne médecin bi bu malade yu bari dajee ci moom kenn ku nekk mën nga wuutee sa jàngoro mën na bokk ak sa borom waaye ngeen am yu ngeen wuute tax seenu faj wuute noonu itam da tarqiya koo xam ne kii borom xaqiqa dëgg la façon tarqiya yu dul jeex la ko suñu borom di jox moom lay amee tarbiya bi itam xam ngeen ko ñi ñu yóbbu ci daara yi di leen xiifloo di leen marloo nga mën nañ ne forme yooyu yëpp dajale ci moom naka noonu da nga gis koo xam ne seexu taalim rek la waxoon nañu charti seexu taalim moom na am xam-xam bu wér a wér bu leer boo xam ne day tegu ci alal kitaabi wa sunnati maanaam alquran ak hadis na am lamiñ wu leer boo xam ne lu mu la wax doo ko nattable na am mandute goo xam ne itam ak forme goo xam ne waxtu woo àggee ci lu mu xamul wala nga laaj ko bu xamee ka ko xam dana la ko tegtal te du ci rëy dana la demal diw nang naka noonu seexu tarbiya bi nga xam ne gannaaw bu mu xamee xam-xam boobu ba noppi itam war na xam maanaam jamono ak xew-xewi jamono ak yëngu-yëngu jamono ak yàqu-yàqu jamono ak bu ci nekk fa mu jógee ak fa mu jëm ak na muy yàq ak na mu koy jékkoo ak nan lay aare nit ñi ak yan pratique lay digal nit ñi ba loola le ñu mucc ca ak nan la ñuy jëfandikoo ba pour wattandiko yooyee xam itam yeneen xawaadis yi nga xam ne mu ngi aju ci biddiwi asamaan yi biddiw bu war a fenk biddiw boo xam ne toll na ci saa sàngam la muy sos ci suuf mu xam ko ak na muy def ci kaba tiba ay nit ñi maanaam seen i tempérament seen i misage mu xam ko xam la cay jëriñ xam itam pratique yi nga xam ne moom la war a ëppal ci seen i jaamu yàlla loolu lépp mu xam ko bokk na ci charte yi cheikhu tarbiya cheikhu tarqiya moom waxtu woo ko gisee rek sa xel dem ci yàlla xam ne ak gisam rek daf lay fàttali yàlla toog ak moom daf lay xamal yàlla dafay lay fóot di la yéege ci yàlla bu xam ndax wax na ci kii ne Muhammad ibn Wasi moomu am na ci mutasawwifoon yoo xam ne buñ masaan jaamu yàlla ba sonn xam nga ne ruuhu doomu aadama day sonn yaramam day sonn bu ñu bëggee daggiwaat seen bopp dañuy dem rek xool Muhammad ibn Wasi ci melawu ko yàlla bindee ak farlu bi dañuy dal di sawaraat ba jëfati ay weer yoo xam ne dañuy beesaat naka noonu kooku noonu la seexu tarqiya di mel dafa lay yéege ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam faw seexu tarqiya war na ko doon ci la mu kem lu mu mën a jubalee ñu topp ci moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ma soon wax bi nga xamee ne Hanzala dafa ñëw daje sidna Abubakar ci marché bi ne ko naafaq Hanzala moom mooy Hanzala mu ne man naafiq la man Hanzala sidna Abubakar ne ko lu tax nga wax ko mu ne ko dama bu ma toogee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam day mel ne maa ngi jànloog àjjana ak safara arrêté course yooyu yëpp waaye bu ma ñëwee ci marché bi di jaay ak jënd wala ma dem ci kër ga di wax jigéen ñi xale yi di toppatoo mbiri adduna bi damay daal di mel neneen yonente bi Seydina Abubakar waxu ko dara daf ne ko ñëwoon dem wamat ko ba ci kanamu yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko toogal mu toog mu ne ko waxal li nga waxoon bi mu ko neppalee yonente bi def na ko sallallahu alayhi wasallam ni nga xam ne noonu ngeen di mel bu ngeen toogee fi man bu ngeen ko mënoon a wéyee kon malaayika yi day saafonte ak yéen naka noonu it ñi ko ci appliqué malaayika yi xam ngeen ko na Imran ibn Husayn malaayika yi dañ daan saafonte moom muy gis mu di leen gis di dégg li ñuy wax ba benn bi nga xamee ne am na taab bu ko daal mu metti mu dem gàjju bi mu gàjjoo nag nga xam ne dafa mel ne que bàyyi na wakilu bi wàññi ko na ndax gis na ne garab gi dana ko faj gisatul malaaka mu daal di koy réccu xam ne looloo ko yóbbe bi mu delloo ba def kaafaara goo xam ne tax na loola dañ mu delluwaat di giseet malaayika yi kon nga xam ne cheikh tarbiya mën na boole
boole tarbiya ak tarqiya ak tasfiya yëpp mën na ko boole mën na nekk itam seexu taalim rek mën na nekk seexu tarbiya ak tarqiya te du nekk seexu taalim mën na nekk itam seexu tarqiya rek te du nekk li yëpp bu ci nekk budul woon ak bañ mu gudd ci à travers yi maanaam ci abra taarix yi daan la wan ay bu ci nekk ay asharaat ci ñi nga xam ne seexu tarqiya rek la ñu te duñu tarbiya ak ñoo xam ne tarbiya rek la ñu ak tarqiya ak ñi nga xam ne boole nañu yëpp ak ñi nga xam ne weesu nañu ñaar yëpp Fatou xam naa ne sànni naa de ban heure jot xam nga laaj man mënu ma gàttal damay kii nag te laaj yu bari de. waaw laaj ndax mënuñu ma jéggal ndax mënuñu ma jéggal man de fi mu ne dafa sonn ndax mën ngeen ko. boo xam ne yàlla rek a tax ak yonent bi sëñ bi yàlla na ko suñu borom def muy jëf ju sell ngir jëmmam rek yàlla na ko suñu borom boole si jotaay yi ëpp njëriñ yi gën a barkeel yi gën a bëggal suñu borom ak yonent bi ak sëriñ bi. te suñu borom may nu ñun ñëpp wér gi yaram def may ñu fan yu gudd ci lislaam képp ku indi woon bàkkaar suñu borom baal ko ku fi indi woon tawat suñu borom saafara ko ku fi indi woon aaja suñu borom faj aaja jooju asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaw. ma jóg man de fas yéene liggéeyal Serigne Touba ko xam yàlla gëm yónneen liggéeyal Serigne Touba. ma jóg man de fas yéene liggéeyal Serigne Touba ku xam yàlla gëm yónneen liggéeyal Serigne Touba moroomam Serigne Touba masulam gannaaw nabi teeb xaru dootu lam gu dend ak Serigne Touba maqaamam Serigne Touba amul xawsu buñ ko may wa yaxluqu ma la talamoon ay Serigne Touba maqaamaat aqtaabi dahariri kulim ku leen boole woon peeseeg maqaamam Serigne Touba mu wal leen ci ay bootam te wal leen ci ay natoom te am naa ci ay tegtal yu wér ngig dem ak Touba misaalam birab ab xawsu day feen ci ay diram ala xabri diinil mari lañu wax Serigne Touba ma seebu la saqab xarno tey bër ne wuñ kilit ku baax ku bon ñoo ma siliyewoo ba dem Touba ma seebu la saqab xarno tey bër ne wuñ kilit ku baax ku bon ñoo ma siliyewoo ba dem Touba misaalam ba na saytaane moo lay xamal jabeel xiyaata rasulullahi moo may Serigne Touba misaalam ba nag seytaane moo lay xamal jabel xiyaasa rasulullahi moo may Serigne Touba misaalam ba nag iblisa mooy xamle aadamin lëndëm gaag réem gaa tax su jootul ba dem Touba misaalam ba nag firawna Muusa lay xamal keroog bahru xal soomin bëggoon nay Serigne Touba misaalam ba nag Namrood ak fam bu gay xerem du moo xam le Ibrahima xam leeg Serigne Touba misaalam Touba bee tax nu gëm Bamba gëm gu wér ndañoo raw ña raw ci bon te féeroog Serigne Touba amul kuy dajeeg nasraan juróom yaari at yu mat te yàquñu taw yi itam ku dul yow Serigne Touba amoon nañ fi bari yoo xam ne dañ daa amee fetel ca baawoon Touba bee tax ñu wuteeg Serigne Touba amoon nañu doj woo xam ne kuñ jàpp teg ca kaw jinne doj wa dalay fam ndegam doo Serigne Touba amoon nañ fi bari yoo xam ne dañ daa amee fetel ca baawoon Touba bee tax ñu wuteeg Serigne Touba amoon nañ fi ñuy waaraat tey ànd tey si kër di sol ay kurus seen mu jawuteeg Serigne Touba xamul kuñ reyul maa yombe mbaari ki wuñ gamam sañañ sàncoon foofee ku dul yow Serigne Touba xamoon na reyin yoo xam ne rey nañ ci ay kuréel teew ba nga fa teewee xar nga fay baax ba dem Touba xamoon ngay xabal yoo xam ne ret loo na bari yewey ba ñuy fàtte rabbul arsiyem naa Serigne Touba xamoon ngay gasoo kii quartier yuy gàddu ay fetel te ngay gën di gëm yónneen amoo kem Serigne Touba xamoon nañu doj woo xam ne kuñ jàpp teg ca kaw jinne doj wa dalay fam ndegam doo Serigne Touba xamoon nañu nag woo xam ne jàngoo ñi tey mbañam
baal nañu nag woowee mu ànd ak Sëriñ Tuuba xamoo kem ku diingat lii wala sambalaw bemba gisaawul sa koorin kon mu far xam Sëriñ Tuuba xamoo kem danga gëm yàlla boole gëm ak ndogal lu neex ak lu yeex sax sil nga ràññee sa mbir Tuuba amul yan bu diisal yàlla yàlla yenuy biram dafay mbër mu téeñoo kàttanal yàlla jëm Tuuba amul yan bu diisal yàlla yàlla yenuy biram dafay mbër mu téeñoo kàttanal yàlla jëm Tuuba ma sonnay wax ak aw nit banaana tuyiñ ma teg li ma sootu la waani lañ teg Sëriñ Tuuba musiba yi dal ni ñeep balaa yi ñu may tawat ni kuy lekk xet gay aal ni kuy war la mel Tuuba mëseefu la jëf bam tax mu faat waxtu mbaa mu tiim du juuyoo ak boroomam mbaa mu xëy fàtte waa Tuuba masoon naa fanaan jeewal ba muy dem ci jay sesin ñu wan ko fa mbooleem luy xaloo xew ba dem Tuuba mënoon naa wàññi ko fa nee waaye kon du am mayam yi ma mboole jaloore Sëriñ Tuuba mënoon naa wàññi ko fa fa nee waaye kon du am mayam yi ma mboole jaloore Sëriñ Tuuba mu far woon rante yàlla jaayante ay biram xaloo daj yan boobe ten bir yewey Tuuba mu jiital boroomam ahlu badrin di wettalam mu def sopp yonnen muy la koy nos mu jëm Tuuba mu jiital boroomam lu badrin di wettalam mu def sopp yonnen muy la koy nos mu jëm Tuuba mu lal alxuraan de ngan jigannaay ga muy saxoo te def taggi yonnen muy jaaram jaxew Tuuba mu def ngan di yonnen muy saxaaram ga ñuy dawal ragal yàlla di yóbbal bunul jee ba dem Tuuba mu doyloo boromam fab rafet njort def këram nangoo muy di ab sàmmam ba ànd ak Sëriñ Tuuba mu dee tudd yàlla ak jàng muy reeram ak añam ba xëy fàtte lekk ak naan ci leer ak Sëriñ Tuuba mu fab luy kayit boole ki daa dal di yóbbuloo di taalib ba am tey at gërëm leen Sëriñ Tuuba mu fab luy kayit boole ki daa dal di yóbbuloo di taalib ba am tey at gërëm leen Sëriñ Tuuba muriitu na foofee kem tamaani yi hijjejin lu yàlla sosoon Muusa la tobbil Sëriñ Tuuba mu fab baatinam jox muus kafaani wasiilatoom te fab saayiram jox gaa yi noo dee Sëriñ Tuuba mu def sunna muy toolam bu muy xëy di war di bay fal iimaanu wal islaamu goppam Sëriñ Tuuba mu def sunna muy toolam bu muy xëy di war di bay fal iimaanu wal islaamu goppam Sëriñ Tuuba mu ba waajibal man doo mu boolaa mu kaalawoo rafet jikko di dallam yu dul xar ba dem Tuuba matal na la daamaa yombe lañ woon la rante woon banaa ndox ma ba sot an na nii ma Sëriñ Tuuba maqaamaam Sëriñ Tuuba hanil kaw ni xaayibun nattu yoon nag Muusa la dambeel Sëriñ Tuuba musal nañ ko delloo nañ ko yóbboo ko ay ngërëm abal nañ ko mbootam kun mu lamboo ba dem Tuuba maroona ki noonam far gannaaw bu mu fi dellu see xefal nañ ko yaatal nañ ko ba mu xëy ba dem Tuuba muy itam yaag waa Mbakke ak waa Musoobe ñi daloo nañu ndég moo xam ne dancil ba dem Tuuba muy itam yaag waa Mbakke ak waa Musoobe ñi daloo nañu ndég moo xam ne dancil ba dem Tuuba mayam yaa ngi baawan sa lu na Fuuta ak Bawal Kajoor ak la war Njaambur ci barkeb Sëriñ Tuuba magal ndaw pël ak naar ak wolof law ba ñëpp a yem ci sab dex la ñuy duyroo te doon ak Sëriñ Tuuba musal nga nu ciy lor war na noo sant fu mu taxaw buddil nga nu géttam naari jaajëf Sëriñ Tuuba musal nga nu ciy lor war na noo sant fu mu taxaw buddil nga nu géttam naari
jaajëf sëriñ Tuuba dangaa bay dëggal nuy dagg yaa daw na am lu ne cere lay cere ngëm maraaki sa xew Tuuba dangaa bay dëggal nuy dagg yaa daw na am lu ne cere lay cere ngëm maraaki sa xew Tuuba dangaa xaranat waa réew mi yow jàpp ruu yi jël nu jëlun alal jeeg ñam yi yaa de du jëm Tuuba dangaa fekk yéefar yéeg sëriñ sépp bokk yem di jaamuy bi daayaa tax ñu sellal sëriñ Tuuba dangaa fekk aw dongo sëriñ bokk genn kër di mooy yàlla yaa ber daara jaajëf sëriñ Tuuba dangaa fekk aw góor ak jigéen bokk lenn ndën nga ber dab yi wut say téere jaajëf sëriñ Tuuba dangaa fekk nuy roof roppi tey dog nu ay mbabal nga jox nuy tubay nuy sol machine yaa ngi ñaw Tuuba dangaa fekk nuy jéggee ka fandee ka lekk jox nga jox nuy layak taalaale jaajëf sëriñ Tuuba dangaa fekk nuy rofle sa daa tëdd cig tagar nga wut pabiyong ak matlo ak lal yu jëm Tuuba dangaa fekk nuy ndoomaake ay at ci néegi ñax nga taaxal nu jox nuy seng nuy sàkketoo Tuuba dangaa fekk nuy maf ñoo ka waaxoo ka teel a xëy nga jox nuy wataak ab efes yu dul bar ba dem Tuuba dangaa fekk ñuy maf ñoo ka waaxoo ka teel a xëy nga jox nuy wataak ay fas yu dul bar ba dem Tuuba dangaa tax nu beew tey ngir mbata nguuma doon ndawal nga wut ay talaabeer jiwa gerte jox Tuuba dangaa fekk am sàq wajan nan fi daa sanoo nga siixal nu jox nuy junni askay sëriñ Tuuba dangaa fekk am sàq wajan nan fi daa sanoo nga siixal nu jox nuy junni askay sëriñ Tuuba andil nga mi yow Seex Bamba kéemaan yu xel dajul tabangal fi jàkkay doot judul ma bu feek Tuuba andil nga nu bir yoo xam ne te mag na bari wey te tuubloo nga ay kàngam te soxtakkuloon Tuuba andil nga nu mbaaxaan ak ñoxor mboore kumba njëm ci lislaam te waajoon nañ ba jëm daaraak Tuuba andil nga nu ay wërsëg yu doy yaanu jaamuloo dangaa togg sottal jox nu muñ yow ba dem Tuuba ataaya kafe taalaale baawoon xamuñ ko woon daxaara xorom lañ daat baxal door a xëy Tuuba awru daat di biir lañ daa demal doonu soxna yow nga jox nuy murid yi daw di sellal ba dem Tuuba adul yaa ji yaa leeral mu jëm gi ndekoon mu bon dogon yow dañu nasraanu jaajëf sëriñ Tuuba adul yaa ji yaa leeral mu jëm gi ndekoon mu bon dogon yow dañu nasraanu jaajëf sëriñ Tuuba adul yaa ji yaa tax muy am yërmande ki taw ndekoon yàlla falla duru yi daa mooy sëriñ Tuuba aboo bi kirin sa biixu dëggal ga yaa ko am danga gëm ba fab semmal ña fentoon ngërëm Tuuba aboo abdinul faarooku diine am ja yaa ko yor jubal ngay kuréel tey jaa ci bocceekuwul Tuuba andil ku yem ak Usmaanu ci kersa ak ngoram ku dul Bamba mi fab kersa lamboo ba dem Tuuba aboo sëpp yal muxtaari njambaar ga lañ la may ndew rek a fii dem géej ba xëy del si bii Tuuba la yoonen baru jon góor ña booyal ko yaa ko bay bu lislaam defoon ab tool nga jawriñ ko waa Tuuba la yoonen baru jon góor ña booyal ko yaa ko bay bu lislaam defoon ab tool nga jawriñ ko waa Tuuba la yoonen baru jon góor ña booyal ko yaa ko bay bu lislaam defoon ab tool nga jawriñ ko waa Tuuba la yoonen ba daa digle kaayee ka kër yee la Bambay digal mbooleem muriitam bu ñëw Tuuba la yoonen ba daa nandal saabaame cim xalam ba ñuy daame ak leeram la jagleel sëriñ Tuuba la yoonen ba daahul way te xam bind tel araf te sun ñëpp loolee tax mu way loo sëriñ Tuuba la yoonen jagoon bañ
ko daan wayu ay hikam la jagleel Sëriñ Tuuba ba muy taalifal Tuuba la yónneen jagoon bañ ko daan wayu ay hikam la jagleel Sëriñ Tuuba ba muy taalifal Tuuba la hadiis yónneen daa xamal saabayam ba woon la téere Sëriñ Tuuba xamal ñooñ Sëriñ Tuuba la saan daan wax ngën ji yónneen baaka la Seex Bamba def cib jasbu jébbal ko waa Tuuba la giira Quraysin daa koye def ko seeni ndam la giira bu soobee Mbakke lamboo ba dem Tuuba la giira Quraysin daa koye def ko seeni ndam la giira bu soobee Mbakke lamboo ba dem Tuuba la wetta be am xam-xam ceen diine fonku ngor ragal Yàlla tey jàmbaar judul daw ba dem Tuuba la wetta be am xam-xam ceen diine fonku ngor ragal Yàlla tey jàmbaar judul daw